lu bees tàq nee naa leen lu bees la fële ci Njaay Wolof daw leen gaaw ngeen dem seet ngeen découvrir lu leen Njaay Wolof indil la Njaay Wolof indil nañ leen lu bees tàq di bëgg a jox 77 010 24 88 rahim wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi ñëw tey ak beneen buntu ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon fàttali wanteeg mbokk mi yow mi ñu seetaan lu jëm ci li nga xam ne moo jëm ci weeru koor. mu mel ni démb itam nag waxoon nañ la li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne mooy sunnay koor, fàttani woon nañ la ci lenn ci ay point yoo xam ne aju na lu jëm ci sunnay koor. tey ji nag mbokk mi soo ñu toppee ñu bëgg a waxtaan ak yow ci lu ndaw mooy tukkeek mooy woor ak aju tukki ji. mu mel ni yow mi nga xam ne ni danga fas yéene tukki te tukki bi nga war a tukki manees nañ caa wàññi julli loo xam ne toll na ci distance boo xam ne charia al islamiya may na la nga wàññi sa julli. foofu boo ca tollee a charia al islamiya nim la mayee nga wàññi julli gi noonu la lay maye itam nag nga dagg sa koor pour bañ a julli bis boobu àggee nga mën a fay. ndax li ko waral tukki mook coono ñoo ànd te koor it mook coono ànd, kon yow mi tukki itam nag nga boole ñaari coono yi lislaam daf la ci yërëm lool ba tax mu wàccee la li nga xam ne mooy coono gi. te loolu yëpp sarax la boo xam ne lislaam la ko saraxe pour nga war koo jël. yonent bi ba mu koy jàngale daf ne kon jëlal li nga xam ne mooy sa sarax. kon tukki googu ngay tukki te yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ñu ne al safaru qitaatun min al adabi, tukki genn wàll la rek ci mbugal, ndax dafa bëri coono, dafa bëri ay jafe-jafe gàllankoor yi ci ne. kooki nga nar ko booleeg ñàkk a lekk ñàkk a naan, lislaam itam loolu rëy lool ci jullit bi mu wàccel ko coono googu noonu ne ko mën ngaa bàyyi li nga xam ne ni mooy sa weeru koor, saa soo demee ba bis boobu noonu àgg, bis boobu jeex nga mën koo fayaat ci yeneeni bis te doo ci kafaara te doo ci def leneen loo xam ne nii lu jëm ci daan la boo xam ne danga ko ci am. nañu ko alquran waxee mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaami uxar. kon yow mi nga xam ne ni yaa ngi tukki ci tukki boo xam ne distance bi sori na lool ba tolloog loo xam ne nii mooy samaniyata wa arbauna milan ni ko islam jàngale, sariya al islamiya may na la nga dagg sa koor pour bañ a woor. bis boo demee nag ba nga xam ne koor googu jeex na, bis boobu jeex na, nga mën a fay li nga xam ne ni mooy sa bis boobu nga xam ne daggoon nga ko. ndax jëlee nañ ci abi said al xudri radiallahu anhu mu ne nekkoon nañ di xeex ànd ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci weeru koor. nee na am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo woor, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo mujjoon wooruñu, maanaam wooruñu woon bis boobu. ki nga xam ne nii nag dafa wooroon doon góorgóorlu, waaye biñ demee ba nga xam ne xeex bi métti na ci seen biir, dañ leen wax ne leen ku mën a continuer ba nag bañ a dog loolu baax na lool, waaye ku mënta continuer itam nag pour défendre suñ bopp, défendre raaya l'islam, su boobaa itam na nga dagg itam ba tey baax na. kon foofu yemale na fa ki nga xam ne mooy ki woor bés mu nekk ci xeex wala mu nekk ci tukki, su fekkente ne mën naa tukki ba dellusiwaat te du yëg coono tukki googu, su ko neexee mën naa woor continuer. mais su ne dafay ragal coono dal ko ci biir tukki googu, su boobaa mën naa dagg bis boobu noonu te du ci kafaara te du ci am benn jafe-jafe boo xam ne ni dana ko ci am. su fekkee nag ne moom mën naa continuer, am na kattanu continuer tukki moomu saamu woor saamu dagg, su boobaa bu ko continuer itam nag loolu baax na. niki noonu yow mi xeex nekk ci toolu xare di xeex, bu fekkente ne xeex bi métti na nga mën a continuer sab xeex itam nag, bu fekkee ne dangaa dagg koor gi, su boobaa itam nag wàññiwul la dara, bu bis ba passé waate nga fay ko. su fekkee ne itam nag xeex bi mën ngaa continuer te du wàññi dara, maanaam du la loof loo yow mi woor ci sa wàllu wér-gu-yaram, su boobaa itam nag mën ngaa continuer li nga xam ne ni moo jëm ci sa wàllu koor. kon nag mu ngi noonu, yow mi nga xam ne ni daal yow yaay aji tukki, l'islam ubbil na la buntu bi mu la ubbil mooy su fekkente ne mën ngaa dagg koor gi, mën ngaa bañ a dagg koor gi sa tukki, nee na boo ko defee loolu baax na lool. su fekkee ne nag tukkee koor mënoo koo boole, su boobaa itam nag na nga dagg, ñu boole ko fa iddatum min ayaamin uxar, mooy nga dagg sa koor gi bis boo passé ci sa tukki nga fay bis boobu noonu te doo ci am benn kafaara boo xam ne ni dana la dal ci guddi googu.
comme ni ki noonu ñu nettali la ko xadis boobu nga xam ne Saïd ibn al-Khudri nettali nañu ko ne ñoom daan nañ xeex ak ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëccëgu weeru koor si fan yooyu am ñoo xam ne ñu woor lañ ci ñoom am ñoo xam ne wooru ñi wooroon dañ leen wax ne leen fu ngeen mënee continuer de baax na ñi woorul tamit ñu ne leen su ngeen mënul continuer itam bu ngeen ko daggee dara nekkut ci loolu yëpp li muy wane rek mooy lislaam dafay yërëm jullit ñi waaye yàlla itam nag di asharia moo gën a yërëm jullit ñi ndax moo leen gën a xam moo tax buñ nekkee ci seen jëf buñ nekkee ci waxtu woo xam ne ni dañoo war a ànd ak seen physique mu man leen a delloowaat ak seen physique loolu lañ leen indiloon mbokk mi yow mi ñu déglu ci li nga xam ne ni mooy émission bi tey di woor ak ki nga xam ne ni mooy ajub tukki boo ñu toppee ci bi émission yi ñëwaat inchaa allahu danañ la toppaatal ak yeneen numéro yi nga xam ne moo ci war a am wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin